بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu képp kuy suivre suñu chaîne YouTube bii di Al Bichara TV di leen sant di leen gërëm di leen ñaan ngir ngeen abonné. kon ginnaaw ba ñu leen nuyoo dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn xissa bu am solo lool. kii benn buur la woon, waaye buur bi dafa amoon dag bi nga xamante ni moo gënoon a jege ci dag yi nga xam ne am na ko. waaye dag boobu noonu dafa nekk nit bi nga xamante ne ak lépp lu mën a xew ci kaw suuf danaan sunu borom la neex, ak lépp lu ko mën a dal danaan sunu borom la neex ba nga xamante ne moo tax mu am. benn bés dafa jot buur bi ànd ak dag bi ñu dem di def li nga xamante ne mooy rëbb. waaye ba ñu demee ba ci àll ba buur bi gis benn kéwél, mu jël li nga xamante ne mooy fittam di ko fitt. waaye ba mu fittee gis na ne dalul, waaye kéwél gi gis na buur bi waaye moo ngi daw. waaye li ci gën a yéeme mooy buur bi dafa topp ci kéwél gi di daw di ko dàq ji. waaye buur bi ba mu dawee dàq ci kéwél gi ba xaw a sori, yàlla def mu daanu ci ab kàmb ba ñaari baaraamam yëpp dagg. ba loolu amee nag buur bi toog jooy, am lu ko metti lool. waaye dag bi ba mu ñëwee ba laaj ko lu xew, buur bi daan ne ko kat man de sama ñaari baaraam yi dafa mel ni dañoo dagg. dag bi daan ne ko buur, xanaa nga muñ rek, ndax sunu borom la neex, ndax bu neexul woon sunu borom amaana say baaraam du dagg, te xëy na dafa nekk li nga xamante ni moo gën ci yow. buur bi daal di mer lool, jàpp ne dag bi dafa nekk di nga xamante ni di ko ñaawal. mu daal di jàpp lu ki nga xamante ne mooy dag bi, mu tëj lu ko ci kaso bi. dag bi daan ne xëy na kat lii dafa nekk li gën ci man, moo tax ñu tëj mu ci kaso bi. buur bi daan ne waa kii xanaa daa dof, ñu tëj ko ci kaso bi mu naan dafa nekk li gën ci man. waaye loolu ba mu weesoo ñu toog ak diir, buur bi jugaat di dem ci àll ba ngir rëbbiwaat. waaye bii pa àndul ak dag bi ndax dag baa ngi ci kaso bi. ba buur bi demee ci àll bi dox ak diir, jékki-jékki gis ay robel. ndaw lu yéeme nag. robel yi ñëw gis ko daal di koy jàpp. waaye ba li ci gën a yéeme mooy robel yooyu noonu ndekete chaque at dañuy jàpp benn nit rey ko ngir teralee ko seeni yàlla yi nga xamante ni moom lañuy am. waaye bañ yóbbee ba ci ki nga xamante ni moo jiite robel yi, ba mu xoolee buur bi gis na ne kat ay baaraamam dañoo manqué ndax dañoo dagg. mu daal ne kii kat du nekk ki nga xamante ne dinañ ko mën a jox kat suñu yàlla yi, ndax ñun suñu yàlla yi duñ ko jox koo xamante ne ay cëram matul. si lañu bàyyee buur bi mu daal di delluwaat ci dëkkam. waaye ba mu ñëwee ci dëkk bi mu daal di ne man kat dafa mel ni li ma saa dag bi waxoon kat day bëgg a doon dëgg. mu daal di dem si dag bi daat koy expliquer li nga xamante ni moo ko jot a dal ci àll bi. mu daal ne ko loolu kat dafa nekk li nga xamante ni moo neex yàlla, ndax amaana say baaraam bu daggul woon, bu la ñooñu jàppee ñi nga xamante ni ñooy robel yi dinañ la rey joxale seen yàlla yi. waaye man tamit li yàlla kaso gi ma tëj dafa doon li nga xamante ni moo gën ci man, ndax amaana kat boo mu tëjul woon man ak yow ñoo nar a àndi dem rëbbi, te buñ la jàppee man lañ la bàyyi nga dellu, waaye man mën nañ maa rey. loolu dafay jàngale foofu ne ak lépp lu mën a xew ci àdduna, ak lépp loo xamante ne mën naa dal yow nit bi, mën na laa dal, danga war a delloo sa xel ci sa borom te xam ne yàlla sunu borom amaana loolu mu def mooy nekk li nga xamante ne mooy gën ci yam. xam naa fi la ñu yem ak yéen ci sunu xissa bi, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.